yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. aca mbokkee xarit yi ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax janow yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation waaye di leen jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax du nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpital di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér la également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la ci ab féete ginnaaw di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté di ñaanal réew mi jàmm waaye di wax nag képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu bàyyi xel ñu ngi lay wax nga daw abonné si chaîne bii ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko tey na ma seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ne boo dugg see Pikine da nga koy tudd muy Sokh bu ndaw mu nekk ci làmb di jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda gars yi nag gëj nañ koo gis kenn xamul ca ndax si lan la nekk ak yooyu noonu te nag dañoo ñëw fii fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ni lan moo ko téye lu tax mu raar ak potentiel adversaire yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy actualité dama koy bàyyi mu nuyu gën bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi Sokh le grand champion maa ngi lay ziar. waaw maa lay fay di la nuyu sa caméraman di nuyu waa Pikine di nuyu waa Guinaw Rail yëpp waaw di nuyu Baye Fall yi rawatina Balaye sax waaw moom mooy kilifa mbaar bi quoi di bëggee waa koñ bi yëpp waaw di nuyu waa Guinaw Rail di leen sant bu baax waaw di jaajëfal ñëpp bëggee ñëpp waaw. fi la fekk nii tey fii fi nga toog nii fan la. waaw fii mooy Guinaw Rail fii mooy tali karo bi fii mooy arrêt Balaye sax waaw xam nga fii moom maam ñun fii lañ dëkk quoi waaw te amuñ ñu dul fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee ba nii ñu toll nii waaw mosuñoo génn dem fenn nag waaw ndax ñun Guinaw Rail lañ am waaw fii daal moo ngi nii jàmm ak salaam moo fi am waaw ak dund yëfa Baye Fall quoi waaw. lan moo la gën a marqué fi nga toog nii. fii bari na de. waaw ndax ñun moom wax dëgg yàlla comme ni ma la koy waxee rek maam bu ñu nekkee xale ba léegi amaana suñ génnee rek affaire làmb moo ñu génnee koñ bi quoi mais bu dul loolu duñ génn ci koñ bi waaw loolu moom li ma marqué moom bari na trop mais xam nga su ma toogoon fii di ko wax waaw dinaa lim ba daj te mooy loolu waaw li ma marqué daal bëri na mais am na yoo xamante ni garaawul quoi baa ma def si ko ndax li ma gën a marqué moom bu ma ko waxee amaana du ma yeggal émission bi mais gën a marqué non mooy baax non xam nga rek loolu temps booy la woon quoi ki mu gënoon marqué fii xam nga yàlla dafa dogal instant bii nii xam nga nekku fii waaw mooy loolu quoi mais waaw non nekku fii dafa nekk ci ay tolof quoi waaw maa ngi koy ñaanal fu mu nekk yàlla na fa génn ak jàmm waaw waaw xam nga rek loolu muy def si yow day bëri quoi ndax ma koo xamante ni maanaam si loo nekk rek mu nekk si waaw loo bëgg tam mu jàppal la si maa ngi moom duñu ay morom sama grand la comprendre nga mais tamit xam nga comme nit rek maam ku mun si yow dara moom waaw di ko def moom maam loolu kooku doo ko yemale kenn waaw te kooku moom xam nga daa nekkoon nit boo xamante ni bu sori si man te instant yi fu mu nekk waaw mënu fa génnee boppam maa ngi koy ñaanal jàmm waaw moom ñu mu fa nekkal yëpp waaw. ba tey dañuy woy li nga xamante ne waxtaan mi am na solo mais ñu gis Sokh bu ndaw Pikine bëri na ay mbër bëri na ay champion bëri na ay xale yi nga xamante ne ñoo ngi ci làmb di wane li nga xamante ne mooy seen preuve tey bi nga dugg ci làmb ndax amoon nga benn doute bi naan est-ce que ñii fu ñu toll nii man war naa faa mën a toll comme yenn grand yi comme yenn boy yi nga xamante ne yéen a defandoo début ci làmb. non man moom aw ma si benn xel ñaar quoi waaw te ba léegi nii fi ma tegoon sama bët teg moom sama bët te incha allah damay àgg foofu de waaw ndax yàlla moom mooy xool lu ko neex rek mu def ko si nit waaw mun nga ànd ak ay nit ngeen départ nga jiitu ñenn ñi jiitu la mais l'essentiel bi mooy tese si kaw rek te incha allah ku ma fi bàyyi tam dinaa tese ak yow ci kaw loolu moom du ma leer la waaw ndax lu ma gëm la waaw te si tànk yooyu laa nekk te du teggeeku bu soobee yàlla waaw ndog nag amoon na mais saa yi moom sant yàlla bu baax waaw delluwaat naa samay entraînement commencé waat naa waaw te incha allah fi ma tegoon sama bët maam fu ko weesoo laay gën a tegaat sama bët gën a liggéeyaat gën a rey sama bopp pour ñëwaat foofu noonu te incha allah damay àgg foofu bu soobee yàlla waaw. nga bëree ba pare daanu ñu si bëri yaakaar ne defet bi nga xamante ne moom nga am moom moo la teree bëre loolu nan nga ko gisee. non ñii foog loolu ñoom ñoo xamul li ma nekkee rek. waaw mais man moom lu mu munti am làmb moo ma ko gënal waaw jamono ji moom lii nii fi ma nekk nii di wax ak yow lu mu munti am làmb moo ma ko gënal. waaw ñi wax loolu nag dañoo xamul mais man ak ñi ma dëkkal ak ñi ma nekkal maam xam nañ li ma teree bëre waaw li ma tere woon bëre sax laay wax ndax instant bi apte naa pour bëre waaw instant bi ñu ngi may doxal combat daanaka mun na am mu sotti si semaine bi wala si balaa weer bi jeex rek. parce que gars yi dañoo yaakaar ne
nga jël defet toog di defaru du xoolaat yoon beeg yooyu. non man may mbër bu ndaw man daa am dara lu may perdre si làmb man li ne sama kanam instant bii nii dafa bëri te incha allah dama fas yéene koo jëli ànd ak waa Guinaw Rail yëpp nag ak waa Pikine waaw ndax xam nga comme tey jii maam soo nekkee mbër bu ndaw moom maam defet moom dëgg la kenn ñaanu ko yàlla waaye defet yàqul dara sama yoon waaw te incha allah comme am si defet lañ jóge waaw pare waat nañ pour bëre rectifier loolu ndax xale moom du juum-juumaat quoi te man moom wax dëgg yàlla du ma juum-juumaat. kon instant bu la promoteur ne kar nga jël téléphone. non man moom déggoo lu ma la wax maam sama combat damay bañ a wax rek waaye daanaka sax léegi mu taxaw. non adversaire mu wax dëgg yàlla bëgguma kaa tudd mais ki bëgg a tëgg sama combat mu ngi may dégg xam na ma sama ménagère mu ngi may dégg. mais adversaire bu saf-saf la. non adversaire bu saf-saf la bis bu taxawee di nga xam ne kii ndege li mu doon wax dëgg la man du ma jël mbër bu nooy de ñu naan ay kii en tout cas ay morom lañ daal. neexoo ngeen. waaw te champion la tamit. wax dëgg yàlla man moom dama bëgg heure ma daanee mbër. waaw ñu ne jàmbaar nga daan de waaye di moytu say morom ba paa daan la ñu naan la ay cam. waaw loolu moom bëgguma ko wax dëgg yàlla. kon bu ma la déggee combat soog moom moo la yiteel yow. non combat soog moo ma yiteel sama morom yi nekk fii di calli nii booy ñu ay dañuy suus ak yu kenn xamul nii. commencé jàpp mu xam. laay saa ngeen mer na falaanoo de. non si saa nii xam nga rek maam comme li nga wax dëgg la mbégte quoi. waaw ndax si lu mu jugee métti woon na lool mais tamit xam nga nekk ak ay nit yoo xam duñ la seetaan si dara. waaw loo bëgg suba ba ngoon jot muy suñu waa kër sama mag yi ñëpp suñu waa koñ ñëpp ñu mooy jàppale dañ ma taxaw si lépp man manqué ma dara. billaay te xam nga tamit maam comme gars yi suñu lay jàppal tam bëgg sa njëriñ. waaw da ngay nangu góorgóorlu quoi te man jamono ji si tànk yooyu laa nekk waaw. mais sa blessure bi si sa làmb nga ko jëlee wala entraînement wala. non entraînement laa ko jëlee mais xam nga comme ñun suñu classe gi mbëri ndaw yi rek maam comme mun nga gaañu sax di négliger yaakaar ni garaawul fekk lu garaaw la comprends nga loolu moo ma si gënoon rey nag. waaw mais comme bu ma demee ba xam ni carrément lii moo ma dal si laa dem faju ji waaw tane nag ñëwaat waaw te instant moom booy nekk fii di réy làmmi ñi bëri wax ni am nañ problème de. mais dina ñëw ci loolu mais tey jii est-ce que mën nga ñëw wax fan nga gaañu woon ak yooyu. non loolu moom dama préfère ñu jàll si quoi mais métti woon na lool xam nga maam loo xamante ni nii daf la tere dox say activité lu mot at xam nga loolu métti woon na waaw mais dama préfère ñu jàll si loolu noonu quoi. wala nga bañ nga jàppanteeg mbëri laal foofu. non instant yi moom nice. waaw ndax du ma sooxaale blessure. waaw su ma leeroon ni moom baaxul moom. damay toog ba gën a tane rek mais instant yi moom alhamdulilah quoi. lan nga si dund loo xamante ni. métti na trop. ba toogee sax da nga yaakaar ne lii war na laa mën a yàqal salaam. non métti woon na lool nag ndax wax dëgg yàlla maam su ma waxee dëgg rek maam xawoon naa sax découragé quoi ndax métti bi nu ma sonalee woon gaw mu ne woon maam dinaa gaaw a tanewaat wala dinaa tanewaat 100% quoi waaw. mais tamit xam nga yàlla moom lu muy def rek maam foo fekk rek maam ñu xam maam ñu mën a defar rek am na ñu mën a yàq waaw yàlla dimbali ma ak benn médecin nag bu baax wax dëgg yàlla waaw jàppale ma si lool nag. waaw faj ma ba ma tane nag wax dëgg yàlla ma siy sant yàlla bu baax di ko sant waaw moog waa clinique am yëpp waaw di leen sant bu baax ndax jafe woon na si man quoi ndax foogoon naa ni ak nu mu demee woon noonu man góob woon dinaa gaaw a ñëwaat à 100% quoi waaw. booy lan lañ mën a xaar si Sokh bu ndaw retour Sokh ci biir làmb Sokh mi nga xamante ne à chaque fois bu duggee ci làmb da koy yëngal ba mu yëngu. non li ñu mën a xaar moom bëri na ndax man moom fu mu toll nii waa Guinaw Rail yëpp dañoo yàqam sama combat waaye yàlla xam na ni maa gën a yàqam di combat billaahi xam nga koo xam ne loolu mooy liggéeyam maam yow demal entraînement ñëwal toog jàpp sa njàmbur rek lañ la sant li des yëpp dañ la koy géral comprendre nga maam kooku rayante rek moo ko war maam sama wax mun na bañ a bëri nii quoi mais sama morom buñ ma boolal ci biir géew non sa yaram du ko fekkee de billaahi non damay jëflante ak ñoom xam nañ loolu sax ñenn ñu bëri loo tax ñuy delloo sama avance mais ku ko si delloo tam garaawul dama la koy nangul tapet rek a tax nga koy delloo mais su nekkul fii ñuy nekk ay xale suñ demee ba si kaw tam day gën a métti rek. gars yi booy di bëri di daan nan nga leen gisee. ku si góorgóorlu moom da nga àgg moom ku si góorgóorlu nag moom gaw moom di nga àgg de ndax làmb ji ma gis moom rayante rek moo fiy àggale nit ci kaw de. day métti moom day métti de fii mënutoo fi gis sax combat bu yomb muy booy mag ñi daal ñooy xaw a rayante mais booy moom comme ñun suñu classe gi waaw jëm si kaw tuuti foofu ay combat yu métti rek a fay am de. waaw te ku si góorgóorlu moom da nga àgg moom wax dëgg yàlla. maa ngi dégg nga ne sa biir wax nga ne sa combat léegi mu taxaw yàlla taxaw sax mais am na benn booy boo xamante ni actuellement daa nekk ci yoon mun ñëw tudd làmb te duñ ko tudd muy Diop 2. nan nga gisee Diop 2. Diop 2 de wax dëgg yàlla gis naa ko comme ni ma gisee yeneen champion yi rek ndax wax dëgg yàlla wax lu ne sa morom moom du wàññi dara li nekk si yow. champion la de te mu ngi si yoonam.
waaw di ko ñaanal mu continuer ak jàmm quoi waaw te xam ni. 10 combats 10 victoires ñu ne kan moo koy feree Sokh bu ndaw. waaw xam nga loolu moom maam yomb na jamono ji yombul jamono ji ndax nga nekk xale am 10 combats 10 victoires amu ko defet loolu yombul waaw mais man moom comme li ma lay wax rek mbëru Pikine rek laa fi bàyyi mbër bu dëkk Pikine rek laa fi bàyyi ma fi beneen mbër bu dëkkul Pikine waaw du ma nekk fii nag di guddal ay jël kii nii wala nangam ak nangam ku ma làmb booleel ku dul mbëru Pikine damay bëri ak moom. non non man làmb du yàqoo si man. instant yi mooy loolu la yónni yàqamti. non instant yi dañ ma yónni yàqamti ma te instant bii nii sama retour fu mu toll nii gars yi ñu koy xaar gars yi ñoo namu lool fu mu toll nii. mais Diop 2. waaw moom laa lay wax nii ma ne la. maam lamb moom fi bàyyi. ku nekkul mbëru Pikine damay bëre ak yow ciblé ma benn mbër rek ne kii laay bëreel wala du ma bëree kee déedéet mbëru Pikine rek laa fi bàyyi. mais bu ñu la indiloon avance Diop 2 actuellement nii du ma fi bàyyi avance kenn wala déggoo lu ma wax bàyyi ma fi avance kenn avance mbëru Pikine rek laa fi bàyyi du kenn nag. mais sa boy nee dañ koy reeree. buñ leen koy indilee ñu reeree ko wax dëgg yàlla loolu kay moom bul wari billaahi nee naa la fu mu toll nii maam sama combat su taxawaatee nii maam wax tuuti job lu bëri laay def te su ma ñëwaatee incha allah bu ma simmee ko dañu xam ne kii entraîné na public bi maam tribune bi bu soobee yàlla su ma amaatee combat gars yi dañu non booy bi fan la nekkoon ndax xam naa ne instant yii nii maam booy li ñuy waajal nii fu mu toll nii maam wax baaxul quoi damay bañ a wax balaa cat di si dugg. mais instant yii ndax bëgg nga booy bi Diop 2 bëgg nga ko. waaw déggoo ma la wax xanaa maam damay bañ a tudd benn mbër rek yem foofu noonu quoi moo tax man la ku dëkkul Pikine damay laale ak yow bàyyi ma fi benn mbër bu dëkkul Pikine laa la wax. ko bëgg mu may la chance. sip mag ñi ñi ma bëgg ñu may ma chance bëri nañ de comme ñoom mbaytin xam nga moom moo daanoon jetli na ma may chance ñu bëre ma jël revanche ma jëlal sama mag revanche loolu neex na ma de. maa li fa nekkoon ba tey nekku fa. non man lijjantiwuma lu fa nekk ak lu fa nekkul moom moo wax dëgg yàlla sama gannaaw baax nag respecté naa ko quoi mais su dee dëgg la rek na ma may chance ma jëlal sama mag revanche waaw moom xiif naa ko trop sax moom dama kaa xiif moom. loo nar ci moom. non li ma nar ci moom mooy jëlal sama mag revanche rek buñ ma ko joxee teg ko lu métti rek waaw. jàmmaarloog moom kay. fii nii naa la xamal leen de yéen mbër yi nii wax ji moo fi nekk nii rek waaye barki Seydina Muhammad koo mu si tëjal si biir géew barki Alxuraan dama lay lekk billaahi. mais xam nga ma jaaxal booy yi léegi dañoo jël benn slogan ay gamer lañ ay ñoom instant yi ñooy bandi géew affaire yooyu nan ko gisee. ay bandi yooyu noonu si làmmiñ la rek affaire yi daal soo nekkee mbër da ngay yot ji koy mbër di mbërlu mais nekk fii di bandi lu ay gamer rek ay suusmaan beeg peut-être yi man yooyu yëpp dundu ma ko man gaw ma yooyu de ay bandi lu yu nii man gaw ma ko de kuy bandi nag sa affaire la kuy wagalu loolu yow la concerné mais man daal ku ma gis di nga gis man mbër su ma duggee si biir géew yëfu mbër laay def mais nekk di bandi boo duggee si biir géew gi doo def dara waxuñu yooyu de. Sokh bu ma la déggee booy jaaxaluñu la ci côté bëre ak côté li nga xamante ne mooy sañ-sañ. non man moom maam nit du fóot maam saabu du fóot boppam quoi te nit du tàgg boppam mais si sañ-sañ ak si lépp barki Seydina Muhammad laa la waatal man amul sama benn morom bu ma yóbbulee dara c'est que ñenn ñi liñ tal loolu laa talul nekk fii xam nga ku la gis léegi mu gis yow mbër mais affaire bu bandi lay gis yow yàlla nañu yàlla musal si bandi comprendre nga man boo ma gisee na nga gisee man mbër wala Baye Fall mais nekk fii di wagalu musiba waaw te man moom dunu ma yooyu quoi balaa meew ma kenn nag ndax ku mu neex yaa moom sa bopp nga dund ko noonu maam noo ko bëgg a dundee quoi mais man bokk man bandi lu ma ku ma gis yëfu mbër daay def wala may waxu mbër wala yëfu Baye Fall kese ndax man loolu laa xam waaw mais keneen nag ku bëgg a dund lu ko neex loolu affaire am la waaw. mais ngay toog di gis gars yi di bàqu di gis gars yi ñu leen di sotti li nga xamante ne mooy saafara ñuy yëngatoog soow mi di dal yooyu nan ko gisee lan nga namm ci làmb. non dama namm loolu moom ay jaagar si biir géew loolu moom dama ko namm am na benn boy moom loolu rek la yaa xam te mu ngi nee si ginnaaw. waaw man nag maam loolu dafa neex quoi maam ngembu xam nga dugg si biir géew say nit xam nga di la dooleel xam nga ngay yëngal man loolu dama ko bëgg si làmb quoi waaw man loolu dama ko bëgg man à chaque fois mooy dem làmb nii sax gars yi dañuy wax del dallu del def nii mais man mënu ma loolu xam nga soo nekkee xale ànd ak cawarte maam say supporter suñu yóoxoo fii maam da ngay bëgg yëngal quoi wan leen ne man maa ngi fi comprendre nga waaw te loolu noonu tey day neexal làmb tamit ndax yëngal moom dafa bokk si làmb quoi waaw te man moom loolu dama ko bëgg moom wax dëgg yàlla waaw te yii di ñëw mooy raw soobee yàlla waaw yii di ñëw moom mooy raw. mais période bi ak seddaay bi nii comme sa làmb bu taxawoon nii nga dugg ci géew beeg butéel yu ñu lay sotteeg yooyu du la def dara. waaw yow seddaay maa jaaxal man seddaay jaaxalu ma de bul gis ni ma def nii nga yaakaar ni kii sedd bi da koy sonal de man maa ko bëri jiko si sànce rek man day tàng sax ma def sama lii dem doxi samay soxla waaw mais sedd du dara moo ñu moom ay xale lañ dereetu xale lañ yor bëri naa ko bëreeti ko kay
ki lay xëpp gàllaaj. non ki may xëpp gàllaaj. bu sotti la benn bouteille nga bàyyi lii nag affaire yooyu. non non man bu ma xasee ba nekk si làmb man sóoraale du ma seddaay de man moom wax dëgg yàlla. dem làmb nii naan damaa sedd waaw musuma dal de wax dëgg yàlla te ñaanuma yàlla mu dal ma. macha allah am na solo dañuy ñëw directement ci ki nga xamante ne mooy sa frère muy Sokh le grand champion ñoo koy nuyoo passage nan nga gisee taxawaayam ci làmb. mais xam nga rek comme Sokh moom waaw mu ngi si làmb waaw mu ngi def lu mu war a def yëpp comme yeneen mbër yi mais comme nii muy demee nii si côté am du coobaram quoi waaw ndax yàlla mooy maye mooy xëy ndax ku doon may sa boobu doo ñàkk waaw lim daan def di am ndam moom lay def nii yàlla di ko suturaal parfois mu dem am ndam parfois mu ñàkk mais lu am rek da nga koy sante yàlla ndax fii yàlla rek moo mën waaw lu waay def rek tamit mu neex suñu borom la waaw loolu kese la. waaw di ko encouragé waat mu góorgóorlu ko ne war ay entraînement am rek te gën ko see teg ndax affaire yi moom liggéey kese la waaw ku la waxul demal entraîné ji waxuloo lim la war a wax de waaw loolu kese moo si am kese. mais li mu bëri. li mu bëri xam nga erreur moom su amul defet du am waaw parfois di nga def erreur daan parfois nit def erreur daan la comprendre nga waaw loolu moom dañ koy comprendre ndax loolu ak làmb ñoo ànd man moom wax dëgg yàlla ñàkk na combat yi waaye tamit aw ma dara lu ma si rapproché de ndax lu mu war a def yëpp def na ko waaw waa Pikine maam lu ñu bëgg soo ko defee rek même soo ñàkkee sax maam daf lay gën a motiver quoi li ñu bañ kay mooy nga ñëw entraîné woo defoo xam nga bëre woo xeexoo yaafus Pikine loolu la bañ waaw mais comme noonu la demee tamit garaawul la dañuy sant yàlla rek xam ne noonu la mënoon demee jeex na waaw. mais nii ku daa ko bëri. non affaire bu bëre moom non Sokh mooy star kër gi moom star la moom. non mooy star bi loolu kër gi ñëpp a ko nangul loolu. waaw non moom mooy star bi rek. moom mooy star bi dama ko xam ñun moom suñ kër moom. bërikat bi bàyyi na bëre mais mbër moom man maa fay mbër bi de loolu moom ñëpp xam nañ ko ci gaale bi maa fay mbër bi non dama ko xam rek. loolu waa kër gi ñoo ma ko jox loolu. nga ne Sokh mooy star. waaw xam nga ñun suñu kër dafa am bërekat. am mbër am star. noonu la demee nag. Jadli moo nekkoon bërekat bi. man maay mbër bi Sokh mooy star bi. mais gis nañ waa Pikine fan yi cool yi bëri na fi trop gis nañ tamit ki nga xamante mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo sonal na leen. nan nga gisee loolu Sokh ndax pare nga pour fayul gars yi. man loolu balaa maa yegg est-ce que du bàyyi. li mu def Pikine nga def ko Parcelles. loolu moom mun naa nekk. waaw lu mu def Pikine moom. wax dëgg yàlla làmb mun na dox ba ma def ko Parcelles. waaw ndax loolu moom làmb la rek comme xam nga bec noir day am. waaw loolu moom dañ ko koy nangul ndax suñu neexee ak suñu naqaree loolu moo am. waaw kon balaa caat da ngay nangu rek. du wàññi dara ci affaire yi. bec noir dëkkee. moom xëy na noonu la yàlla dogalee su ñun moom mu nekk suñu bec noir te dañ koy nangu tam ndax sport la. waaw sonal nañu moom mais tamit sport la de. sport la waaw tey jii bu ñëwoon tamit ngemb yàlla dogal ne du daan benn mbëru Pikine du daan kenn mais yàlla à chaque fois da koy dimbali maam su teseeg mbëru Pikine rek daan ko te loolu noonu dogal yàlla la. waaw du si ñun quoi te tamit sport la ku nekk mën ngaa daan sa morom ni ngay ñëwee pour ut si sa morom noonu la ñëwee pour ut si waaw loolu rek moo si nekk. waaw mais buñ sañoon tamit xam nga ndam li du ñëw si ñun mais tamit comme lu ma la wax rek maam nit kuy may sa bopp doo ñàkk te yàlla rek moo fi nekk waaw loolu la. mais léegi gars yi ne nañ waa Pikine déggoowuñu moo tax seen defet yi bëri yooyu nan ko gisee. non man moom wax dëgg yàlla bëgguma dugg si ay détails quoi man daal l'essentiel xale laa ci biir xale yi Pikine yi waaw mag ñi moom seen i détails ñoom nañ ko gérer xam nañ fu ñuy tase xam nañ ñuy déggantee ba gérer ko waaw man moom du ma dugg si benn détail yu mag wax dëgg yàlla ndax xale moom day yem place xale rek su bëggee noppal boppam waaw te man moom wax dëgg yàlla du benn mbëru Pikine boo xamante ni maam damay dugg si ay détails am déedéet man ba 100% Pikine laay topp ku bëree ma faral la loolu rek laa si am. mais 100% bi dëgg na. non man moom déggool ma la mooy li ma la wax du ma sori si loolu noonu. du ma si yéey du ma si yàbbi 100% bi dëgg la ak du dëgg. ñoom mag ñi nañ ko gérer rek ndax ñun moom ay xale lañ la dañuy topp si ginnaaw gaay yi rek. amuñ gis sa bopp waaw maa ngi siy gis sam bopp maa ngi siy gis sam bopp ndax mbër yëpp jàmm laa seek ak ñoom muy ñu mag ñi muy ñu ndaw ñi. waaw ku ma si teseel tamit dama lay jox cër bi nga moom ñu nuyoonte kaf mbalagante reetaan waaw ku nekk dem doxi yoonam quoi waaw. mais tey jii lan la ñu war a mën a def ba Pikine dellu fu mu nekkoon stable ndam li bëri loolu la ñu war a mën a def. mag ñi moom suñ bëggee affaire yi dellu fu mu nekkoon ñoom dinañ waxtaan seen biir ndax décision yëpp si ñoom la dépendre quoi waaw ñun xale moom amuñ lu dul def lu dul topp seen ginnaaw rek waaw topp si ginnaaw mag ñi rek ndax ñun bu gaay doon réunion sax amaana duñ fa toog wala buñ fa toogee tam duñ jël parole ndax ñun dañuy nangu maam comme mag na jiitu xale topp si ginnaaw te man noonu laay doxee waaw samay mag moom fu ñu nekk aw ma fa kàddu lu ñu wax rek même su ma neexee bu ma naqaree dama siy ànd ak ñoom rek dem si
waaw mais aw ma dara loo xamante ni dama ko siy dégg lu ñagas wala ma ko siy wax lu ñagas déedéet waaw ndax ñoom ñëpp samay grand lañ cër laa leen jox comme niñ ma joxee cër bi waaw aw ma dara lu ma siy wax moom wax dëgg yàlla. na nga gisee làmb wala jeex léegi. waaw làmb moom instant mu ngi dox de waaw ndax ay jamono moom gënoon na sooxe quoi waaw promoteur yi di daw ay ñett promoteur ñeent nga fiy dégg mais léegi yàlla dogal na ba ay lundi sax làmb yi day am te stade bi day fees waaw loolu sant yàlla la yokkute la quoi waaw mënoon na xam nga mënoon na gën a métti quoi mais xam nga maam comme gars yi à chaque fois bu ñuy séntu làmb fenn si ay violence ak yooyu noonu gars yi suñ moytoo violence bi rek lu ñu si bëgg yëpp dinañ ko am te instant yi loolu moo commencé am ndax boo seetloo làmb violence bi wàññeeku na si quoi waaw te ñun loolu lañ si bëgg non violence ku nekk boo ñëwee bëri si yàgg say supporter waaw ngeen neexal ba mu neex nag waaw bëre daan ñibbi loolu kese la waaw violence moom fekk mu ngi wàññeeku moom làmb day gën a neex day gën a yokk man moom loolu laa gis quoi waaw. sa idole ci làmb koo xamante ni boo gisee muy bëre da ngay sentir sa bopp kan la. ah non am naa idole nag mais bugguma ko wax quoi wax dëgg yàlla am naa mbër bu ma neex lool mais bugguma ko wax. non dama ko xam rek dama koo xam. ndax xam nga comme tey jii maam làmb dafa sew da ngay wax lii maam keneen déggoo ko feneen waaw te nit moom da ngay am sa kër sax maanaam ngay bëre comme li nu tëddee sax comme li daloon ñoom ay ñoom Bombardier exemple quoi maanaam da ngay dëkk si kër nga war a bëreeg nit sa rakk wala sa mag faral kooku noonu comprendre nga ndax loolu dégg nañ ko fi gis nañ ko fi waaw loolu dafa am te man wax dëgg yàlla am naa ko ma neex lool sax mais baal ma garder ko quoi. non baal ma garder ko rek. waaw am na solo maa ngi lay kontaane bu baax a baax. waaw di la jaajëfal di nuyuwaat gars yi rek xam nga. waaw ndax instant yii moom man fu mu toll nii mun naa ni sax booy ginnaaw raay ñoo ma gën a yàqamti combat. maire yi chaque jour xoolal dañ may laaj combat xale yi damay sonn barke yàlla am ñoo xam dañuy jóge ba seen kër yi ñëw seen kër rek pour uniquement laaj ma ba xam da nga am combat wala amagoo combat ñuy yàqamti combat. waaw di leen xamal ni nag waaw jarul ñuy yàqamti ndax affaire léegi mu sotti te incha allah bu sottee rek dañuy dem yëngal esat waaw liñ juumoon bi passé nag loolu ñu jël ko teg ko suñu ginnaaw instant yi maam fas yéene xool li ne suñu kanam waaw di bëgg gaa yëpp nag di bëgg ñëpp di bëgg booy bari nañ torop mënu ma lim quoi mais waaw di bëgg waa ginnaaw raay yëpp ndax ñun ginnaaw raay rek lañ am waaw ñun bu ñu yeewoo ginnaaw raay li ñuy yeewoo suñ génnee lu mu guddi ginnaaw raay li ñuy ñibbi si waat waaw kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw baay ak mère ak xale ñëpp waaw affaire nuyu bi nag maa ngi koy jël di ko teg sa loxo balay sax moom xam nga mooy waaw kilifa fii nii comprendre nga waaw moom mooy Baye Fall bu mag bi fii ak yeneen Baye Fall yëpp waaw mooy moom maa ngi koy bëgg bu baax ndax moom jàmbaar la quoi waaw di jaajëfal ñëpp nag waaw. Aïcha mooy noonu am na solo bu baax a baax ñoo ngi koy kontaane moom Sokh bu ndaw champion la daanaan la da ko làmb bàyyi xel bu baax a baax à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam jëmbal li nga xamante ne mooy fulla ak fayda ñu ngi koy kontaane ci li nga xamante ne mooy disponibilité am di jaajëfal ñëpp di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan jaa ngeen jëf.